أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح لنا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين mbokki ëtt bi mbokki Mbaor TV yi mbokki jullit yi mbokki talibe yi dellu si waat di leen nuyu di leen siyaare di leen bala àq te di leen bala àq di ñaan sa borom mi nga xam mooy ak njéggal ca kum jéggal nga am ak njéggal yàlla na nu boole jéggal ci barke weeru koor wu màgg wu tedd wi ñu nekk kon mbokk yi ñu dellu si waat ak yéen ci bank ngëm yi ba léegi waxoon na ne yonente yi alayhim salaam ba waxoon leen limba ba waxoon leen boo boole limba ak lan bi yaawee la may doon ci ay junni kon tey ñu ñëw ak yéen ci bis bu mujj boobu muy bis pénc kenn ku ne war ko bàyyi xel mu ni imaanukum ngëm seen wala seen ngëm bi yow mi ci bis bi tas jiixul mooy dëggal bii ci moom ba bindees yi ak keneen xaddi axtawa làq na ko fanta bi na nga yow mu ni war na ci jullit bu nekk kat mu gëm bis pénc muy bis mujj ba waaye gëm la nga xam ne bis baat làq na ko kon na mu ni na nga yow yow jullit bi ka nasri naka dekki wala asri ak pang ba comme buñ dekkee nag ñeen di pange man ku jiital ak jur wakal miisaan ak nekk balaas ya wala xawdi ak déeg ba wal jannati ak yan ajjana wa niiraani ak sa fara mu ni daal comme ëllëg bis penc yàlla dana dekkal ñëpp dajale leen ci menn penc di leen réglé foofee nag la dugg ak yow tey ñu réglé ba àggal kenn ku nekk dem fa nga war a dem moo tax mu ne waka siraat yi ak naka siraat jéggi siraat wala muruuri ak romb ga wala xisaab ak réglé ga gis nga ni mu jëlee xisaab ron ko ci misaan dalaa waxoon ci kaw ne wakal misaan ñëwaat fii ne wala xisaab wala mu doon kat naas bi ñëw ci suuf ne waka siraat wala asri wal muruur ay waka safaati nabi rambu yonente bu mag ma foofee lay am waaye wal xiqaab nañ ci yàlla musal foofa dafay am ndox yàlla bu réglé ku sa misaan balaa si yu bees ak yu xalsat ngaa dem àjjana waaye ku sa balaa feesul fal iyaasu billaahi fa xalsat ngaa dem sawara moo tax kon xiqaab mënu cee ñàkk mu ni yaasa bu dees na réglé almaru cam si maam nit ki rek alat xidmiir yi ci xidmiir dana la leeral xidmiir maal fatiil yi ànd ak fatiil waala naqir yi ak naqir dana la ko leeral mu ne wal farxut teqale gi bay na doxatil naqir diggante doxat naqir wa doxatil fatiil ak doxal fatiil wal xidmiir ak xidmiir naqiru xa naqiram de saxru nawaat yi mooy ginnaaw kemb ba waaye wal fatiil fatiil fi batniha ca biir ba yàkkunu lay nekkee mu ni mayis ràññeel yaa nabi dew aji xel bi wax nañ ni maanaam keroog bis boobu yàlla dana réglé doomu aadama du bàyyi dara ab tàndarma ginnaaw tàndarma bi wala sax maanaam tàndarma bi boo ko xollee loolu yi nekk ci biir tàndarma bi xolle du weex woowu lu ma tuuti tuuti keroog yàlla du ko bàyyi
moo tax mu ne wal xisratu albaydaawo wal xisratu fallitu albaydaaw weex wa fi tafsir ci piri ci leeral hiya moom allati mooy la nga xam ni ya doona daana ko waaye bi xidmiir yi ci xidmiir lu mu tuuti tuuti rek wa yaqahu dana tàbbi xam naa am nañu koy firee xew waaw yaqahu dana tàbbi xisaas mooy fayantooga rek bay na jàmmaa diggante am njëkk ba bay na xarnaa ak diggante borom béjjën li àddina sàmma kon yow nit ki xoolaatal sa bopp ndax gannaaw xar mi am ay béjjën ak mi amul béjjën gannaaw ñoom la yàlla di xiyaas booba asamaan ak doomu aadama at mi nga xam ne daa amoon fii ay béjjën ci àdduna bii mbëkkoon xar mi nga xam ne amul ay béjjën buñ demee ëllëg yamal xiyaam maam ñoom ñaar ñu kat yàlla da leen isaab seen diggante xar mi amuloon ay béjjën fayu kem lam ko tooñoon yàlla doog leen def fan bi jëri leen ndax rek maanu ko sunu borom gis nga ne moo tax mu ne xaddi lin sàmma yàlla ko maanu la waaye moom mu ne nag sakartuhoo sant na ko moom mu ne man sant naa ala firaaxiya ci sama teqale alxisaab rek waaw xam ni wa jaxal yi kulliyat yi xayri xisaab nee na man yàlla moo def sama lépp muy ngeen ji rek la xam ni lu mu def rek tawfeex lay doon suñu moom suñ cuwaa loolu la ci jublu mu ni mawtun dee suaalun laaj waa saabul xabri ak mbugalum bàmmeel yadxulu dana tàbbi fi yawmil asimi ci bis màgg fadri yi na nga xam waaw leeralal mën na is ngir alxiyaamat yamal xiyaamataani ñaari taxawaay la suñ jowa nee na la yamal xiyaam ñaari taxawaay la suxraa bu ndaw ba mamaatu kulli ma insaanin mooy déeg bépp doomu aadama képp ku faatu rek sa yawmal xiyaam bu ndaw taxaw na maa si laa réglé ci sa biir bàmmeel bu dee xéewal la réglé nen la nga am xéewal ak ngay dund ba keroog bis bu mag ba bu fekkente ni réglé nen daat mu demee neneen nit fal iyaasu billaah mu dema baax daa nekk na ca gannaaw bu ndaw ba ak kobra bu mag ba baax daa nekk na ci gannaaw ak kobra bu mag wa tilxan naf mooy boo gërëwal fi suuri ca béjjën layaat yi façon mag yi nee na bu boobaa yàlla bu dikkee façon firim sama njaay xàccum sama njaay nee na ëllëg bu yàlla waaye buftu bi digal malaayka mu yor buftu bi mu wal ko mboolem koo xam ne da nga tëddoon ci biir suuf rek keroogee da ngay dekki bu ñu dekkee nag yàlla dajale leen bis bu màgg ba pénc mu yaatu ma tàlli ñaay kenn du mën a raw kenn du mën a réer fenn yàlla jàkkaalu lépp foofee mooy bu mag foofee nag mu ne moom laa yaati fas ma bi mu keroog yàlla mu dikkee fas ma bi xàccum saam jaay dinañ ci àlla musa moo tax kon bis bii des ko war a gëm mu bokkoon ci bank gëm yi kon jullit bi war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ba àq yi nga xam ni dafa dox digganteem ak moroomi doomi aadamaam moroomi jullitam ñi di ko moytandiku cay balante ak di jéggulante cay moytandiku ak tooñ lu ma tuuti tuuti bu ci xeeb dara ndax kat gannaaw yàlla moom day réglé bay réglé bahima yi sama ak doomu aadama kon mu góorgóorlu sax ci lu baax rek sax ci man amila saalihan fali nafsi yi ca moytandiku man asaa joojee faaleha gannaaw ku def lu baax boppam ku def safaan boppam nañ fexee def lu baax rek waaw kat def lu baax rek moo am njariñ tey moo am njariñ ëllëg waaw ku def lu baax daal topp ndigal suñu borom yi moytu tere yi boo lëggee nga am tawfeex fii boo lëggee nga am tawfeex rek yal nañu yàlla boole ci kuréel googa waaw daal xam naa ne daal alhamdulilah saalix moom am na solo lool jaam bi solo lool ci jaam bi ndax
liñ naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ ñu ko wala fi waxee waaye jullit buy nekk boo diggee bàmmeel ci nga commencé xam sa ëllëg ba xam fa nga jëm yow bu boobaa nag yàllante nag mu di jëm kër war daal ñu wàcce foofu sunu kàddu suñu tomb fukk ak juróomeel ci yóbbalu koor ñu wàcce foofu suñu kàddu rek di wax ni li ci jub borom bi subhaanahu wa taala la waaye li ci dëng ngeen xam ni comme ni ma koy waxee rek jàmm bu gàtt àlluwa bu jéemantu rek moo doon jéemantu ndaf la bi ñu wàcce foofu suñu kàddu di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu يا ربي اللهم سلمني أبدا من رمضان وكفني كل نكد وسلم من رمضان بتمام